pour problème mu passivité ndax fi mu toll nii waaw oh avertissement am nañ ko ñoom ñaar ñëpp dañoo bërewul nee na leen ñu bëree ndeysaan xale yi noonu borom YouTube yi xale nuyu na la. ziar nañ la bu wér a wér. xale ñaari xale yi ci digg géew bi mooy Malick Niang bu kan mooy njool mi ak Tapha Gueye bu kanam di grand combat bi loo ma mën a wax si ñaari taxawaay yi fi mu toll nii. ñaari taxawaay doy na waar méngoo wuñu lool nag mais daa mel ni am nañ ci confiance ci ki nga xamante ne ni mooy ku gàtt ki. waaw kooku mooy Tapha Gueye bu kanam. Tapha Gueye waaw. daa mel ni moo bëgg a dox ci kaw waa ji. waaw daan naan la te moom dafa wax ci mbër yi nga xamante ni loo mën bëre dañ lay dóor ba sa bëre mën réer la ñu jàpp la daan la. moom jàmbaar la kon gaynde la ndax mbër loolu rek la ñuy xaar ci moom. waaye ragal baaxul. waaye nag ki nga xam ne mooy Malick Niang bu kan victoire la fi génnee ak digganteem bi nga xam ne mooy Bil Fulo Bil moom mii di Tapha Gueye bu kanam it victoire la fi génnee ak digganteem ak kii di américain kon ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ñoom ñaar ci victoire nga toog. mën nañu wax ne kon combat bi du yomb tey. non mënut a yomb. waaw du yomb de dina doon lu méttee métti. ndeysaan day doon lu métti. incha allah. mu ngoog day doon lu méttee métti mbokk yi di leen wax ne rek yéen a ñuy topp www.baoltimes.com lambi Bawol la tey promoteur bu mag benn fi dajale Papa Ndiaye nee naa ko lu mu tëggul baaxul dafa yàgg ci lamb ndax kii di Tanor buñ ko xamee yàlla ak Papa Ndiaye la Cheikh Niang daf na ci lu rëy kii di Tapha Gueye di bëre tey yaakaar naa combat am yi ëpp Papa Ndiaye ko tëgg Malick Niang it yaakaar naa jaar na ci moom di leen wax ne kii di Tapha Gueye Cheikh Senghor moo ko indi boxeur bu mag bi ménageur bu mag bi waaye kii nga xam ne mooy Malick Niang tamit Diallo Ndiaye moo ko indi di adjoint coach bi nga xamante ne nii mooy équipe drapeau chef de l'État bu Diourbel ndeysaan lambu jaa ngi noonu mais xëy na noo gisee lambu njaareem. lambu njaareem neex na trop li fierté la nga toog ba ñëw sa réew fekk fi événement boo xamante ne ni war nga ci mën a participer à chaque fois je me dis que ne loo mën di def ci àddina nekk ci sa réew moo ko daax tey dama am fierté lool toog biir Diourbel fi nga xamante ne fi laa juddoo yaroo fi màggee fi defee fu lu ne lii fierté la ci man macha allah. looloo tax mën di la ndeysaan ndax yaa nga ca Ndakaaru di bay sa waar nekk ci YouTube TV di def émission lamb comme ni ma koy defee di ci liggéey la mucc ayib kon boo ñëwee fii sa dëkk yoon la ñu dalal ci plateau bi ñoo ko waroon a tàmbalee ndoo waaye xëy na li nga yéex a yegg si moo tax waaye en tout cas daal ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. waaw ñu ngi commencé daal ñu ngi léewtoo mais dafa mel ni dañu xaw a ragalante ci sama gis-gis te buñ ko profité wul combat bi du baax de. waaw mais xam nga boo gisee lii ku ci nekk faaw nga respecté sa morom ndax kee di Tapha Gueye mbër la moo xam ne boo ko songee te li ngay def wuurut boo moytu say mbokk am lu leen metti kii di Malick Niang boo koy song da nga def lër mu ngi remise ba nga xamante nii kum ko mos a jox toog nga moo tax ku ci nekk ñoom ñaar faaw nga jox cër sa morom respecté sa morom xadi kon ñoom ñoo yey def attention ndax defet moom foog naa ne dara jaru ko fi mu nekk nii te lemb kenn du ko yàkkamti il faut ñu def ko ndànk-ndànk tempo bu ku nekk am li nga bëgg. ndeysaan de su ko sorxo waaye yaakaar naa ne benn song lay doon sama gis-gis ni ma xamee Malick Niang xamee ko Tapha Gueye mii ragal naa ne benn song lay doon. yaakaaroon ne ku ci gën a am pas-pas song moom mooy am victoire bi waaw man loolu laa gën a foog quoi. jàppante nañ ci kaw bal nañ waaye Tapha Gueye li mu bëgg jàppagu ko ndax rallonge Malick Niang bi Malick Niang fi mu toll nii moo gën a jekk ndax moo jàpp am na ceinture ca gannaaw ki nga xam ne mooy Tapha Gueye dafa lang rek ci mbagg yi. ba pare moom moo gën a njool quoi taxawaay bi da ciy joué tamit boo bëggee jàpp ci ngemb koo xamante ne nii moo la ëpp ci kaw. dëgg la sotti rallonge bi da ciy joué ndax boo dee xool kii Tapha Gueye song bi mu song dafa song à l'aveugle rek li mu song assuré wu ko. da ko tëb rek profité song bi quoi. maanaam boo gisee loolu mooy remise bi nga xam ne ki nga xam ne Malick Niang da koo yor moom la calculer de trop moo tax mu song à l'aveugle. waaye moom est-ce que dina am dara ni mu jàppee baaxul de. attention takk ba ca kaw loo attention. lii dana métti de du yoon lu yomb de. Tapha Gueye mënta yomb. boo jàppul bu Malick Niang takkee ragal naa ne. mën na ko mënta yomb de. da koy taf daan na ko. wet ba la laa ilaha illallah. doy na waar amoon naa confiance ci moom nag waaye lamb nii la. kii daan tey mooy daanu ëllëg. kii daanu tey mooy daanu ëllëg tamit. macha allah li la yàlla dogal ci moom. aywa. lamba ngi noonu ki nga xamante ne. Tapha Gueye démérité woo lamb nii la dan la fay jox kii di américain di ndaanaan lu mag nga jàpp ko duma ko daan ko kon tey boo ñëwee ki nga xam ne mooy Malick Niang
mu daan la war na laa daan sa rakk la yaa ko jiitu ci làmb def nga lu ne ci làmb bu bëree tey ba nga am fitu may ko sens bu la daane démérité woo waaye gars yi dañoo bëgg a jàpp ne mag nga déedéet doo mag da ngaa teel a bëre teel a am responsable sa tour teel a dem rek waaye daanaka ñëpp ay mas ngeen waaye tey ñu mën ko waxee rek maam gan gu mag muy Khady borom UTV Khady lan ngay wax téléspectateur yi Baol TV di Baol Times. waaw amaat mbégte ak contentement rek teew fii tamit biir Diourbel comme ni nga ko waxee à chaque fois rek lii fierté la ñëw toog ci sa région fekk fi événement boo xamante ne nii macha allah démérité wul quand même ndax def na li mu mën mais lamb nii la tey da nga ne daan suba nga daanu nañ ñaan yàlla rek bu ëllëgee mu daal def lu raw li ci combat moom aussi ki daan tam ñu koy félicité bu baax a baax di ko ñaanal moom tamit ay victoire macha allah mi ngi noonu lépp fii lay xewe rek macha allah ñu ngi kontaan bu baax tamit Lamine ci yow jaajëf à chaque fois dama lay jaajëfal ndax mention spéciale à toi foo nekk yaa ngi bëgg ma réussir foo nekk yaa ngi bëgg ma avancer ci métier bi bu la neexoon du la ci fekk waaye nag liñ naan direct ñu boole loolu dara du ko dindi kontaan naa bu baax a baax. ndeysaan Khady yaakaar naa ne maa yow lii boolewuñu sunu wajur la woon tey boo ñu yegg si fii nga nekk Ndakaar que nu ma ko waxee def liggéey mu ci ayib waaye di wax rek ne Ndakaar yaa ngi fa nekk car macha allah liggéey li mu ci ayib waaye dañ laa abale rek faaw nga ñëpp si fii si diwaanu Njaareem kon na sa liggéey ndax soxla nan la fii waaye di xamal ak ki nga xamante ni ndeysaan Malick Niang làmb nii la lii problème bi rek nañ koy bàyyi muy bëre day gëj a bëre ndax muy gëj a bëre ci événement yi daaw ya but ren mu bërewaat combat bu ko bëggee def at par at carrière dafa yàggul faaw ñu bàyyi ko mu wàcc bëre naataangoom yi ndax looloo koy may turam mën a yegg fa mu war a yegg ndax nekkatul nag mbër mu ndaw kii mu jóge tey muy Tapha Gueye kun ko jox mu delloo avance bi mu ne xale laata damaa bëgg a dem fu ma daanu Tapha Gueye du ma dem jël na ko dëggal boppam daan ko yaakaar naa làmb noonu rek la Khady. macha allah noonu rek la li may wax à chaque fois rek kii daan mooy daanu kii daanu tamit mooy daan rek kon ñu ngi koy ñaanal moom tamit beneen yoon mu am victoire bu kawe njox tam Lamine yow dañ lay jaajëfal bu baax a baax du ma noppee di ko wax xam naa ne waa Diourbel soxla nañ ma waaye dinaa def effort man tamit ba ñibbi sama région ndax lu ma mën di am fii ma ko gënal. daf may neex ñaanal leen ma bu baax rek. daf may neex macha allah yaakaar naa ne mbokk Baol Times benn yëboo ngeen xamee ko xam naa su lu yàggul dara danañ seq yeneen i plateau ci yeneen i facette ndax xam ngeen ne Lamine moom fu ne la lay génn émission yi car macha allah ñu ngi fi bari na te yàlla may na ko ci waaye mbokk yi leen fàttali tey la woon dimanche li nga xamante mooy lendemain Korité le 23 avril fii ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel ki ni fi dajale woon di Papa Ndiaye ki nga xamante mooy promoteur bu mag bi bu tëggee rek nga xam ne lamb ju mag la tëgg ndax nag moo jiite xale yi topp ci ginnaaw boo ñemee lu mel ne que ñoom Sall confiance borom Diourbel production Thiola production waaye suba la journée bi nga xamante ne mooy Ouz production moo ko tëgg xale bi nga xamante ne moo mujjoo judd ci promoteur yi waaye nag mooy curuxu mooy génn xale yi nga xamante ne nii kenn du leen xam waaye bu leen ëmbee mbooloo ma ñuy indil bëre ba ñuy indi car macha allah kon Ouz production suba moo ñu fi dajale ci journée bi nga xamante ne nii mooy dox ci diggante Saafandu ak ki nga xamante ne mooy Zarko bu Musoobe xale bi takkee Touba Mbacké waa Touba dar ko Mbacké dar ko ndaanaan loolu nga xamante ne bu bàkkoo mu neex su bëree mu neex xale yëpp daan ko daw bàyyi ko fi waaye Saafandu ne jox leen ma ko ki maa koy freiné maa koy téye waaye ndax dana ko freiné déet loolu suba rek lay mën a xew mun leen ko amee fenn nag fu dul ci Baol Times TV ak seen émission mag bi di Lambi Baol kon Kébé yaakaar naa ne da ngay téye ni foofu rek ñu xaar ki nga xamante ne mooy Malick Niang séq ak moom waxtaan bala ñu koy dax drapeau rek ñu daal di yeggal li nga xamante ne mooy journée tey bi jaajëf Malick yaakaar naa ne tey yaa ngi bëri fii ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel ñu joxoon la adversaire ba nga xamante ne ni adversaire de taille la muy Tapha Gueye bu Kadam ñëpp bàyyi ko fi macha allah ñu joxoon ki nga xamante ne mooy américain mu amoon ndam si kawam yow bi nga fiy génn yaa ngi fi jógee tamit ak ndam waaye sa combat bi ñëpp ne woon Malick Niang daan naa la dëgg la waaye Tapha Gueye ca mën a xeex ba Tapha Gueye ca mën a ramasse ba nga gëm sa bopp ba jël ko fan la Malick Niang taxawoon tey boo ne woon Tapha Gueye mi war naa mën a jëflante ak moom waaw liggéey rek liggéey lamb ji moom luñ si def lu liggéey dañu nax suñu bopp en plus lamb ji bi ñu koy jël dafa fekk ñu nekk si weeru koor mu metti woon lool si ñun nag parce que boo gisee chaque jour buñ tasee wala ñu waxaloon si lamb ji duñ bëgg a wax mooy fi ñu ko doon préparé moo metti dafa am foo xam ne boo fa tollee àndut ak wax jëf la àndal foofu lañ tolloon nag waaw parce que koor gi demoon nañ ba dañuy xool 2 jours yi nga xam ne moom la war a contact dañ koy def 3 séances muy mardi ak mercredi par 3 séances dañuy am te 3 séances yëpp guddi gi lañ koy am du ñëwee 17h ba 19h dañ koy entraîné bu ñu dogoo pare 20h ba 22h dañ koy contact bu ñu bisee tëdd ba 2h du matin 3h ñu dem ba 5h du matin bu ñu xaddee rek continuer suñu koor. ñu jóow jël si la signature contrat bu fële ca Balkan
ñu gis nga téye sa bopp respecté grand bi comme niñ koy waxee li ñu wax ni man daal sama wax du ci bari waaye yàlla nañu yàlla may ndam ñi seetaanoon loolu jàpp ne naan kii est-ce que nekkul dafa ragal ki nga xamante mooy grand bi benn bi sopp ñëw bu ci digg géew bi tey abit na për nga suuf bi abit soufflé nga taxaw déglu ko lu mu dee déglu nga ko benn 2 minutes wala 3 minutes yoo xamante ne nii ñëwut waaye bi ne ba kii nga dem ba ci biir nga déclenché ndax dafa am loo yëg foofu xam ne dem jot na wala ngaa gis ne kii fit bi new du sama taxaw xaar ñëpp xam na ne man du sama mënin. moo ñu jaaxal nag. léegi kon bu ma déyee ne ma naa ko déglu ma déglu ko déglu bi bëgg a yàgg boobaa dañuy jéppi matar dañuy jéppi léegi déglu naa ko déglu bi bëgg a yàgg naa dellu sama mënin rek liggéey te xam ne man liggéey naa loo xam ne mënu ma woon a ñàkk tey loolu moom lu ma indaale woon la te xamoon naa du ma ñàkk loolu la rek. yow bi nga xamante ne jàppante ngeen première jàppante bi ngeen jàppante lan nga yëg foofu noonu ndax daraa nga fa wala dara. non dis na gann bu fekkee dëgg rek la yàlla bëgg dis na lool parce que boo séenee boo gisee bi ma ngëbee sama ngemb si ginnaaw dugal bii dama ko bëggoon a déclasser mboot mais dama ne ko sëkk sentir ne poids nga fa ma tegaat ko ndànk tante beneen. Malick Niang tey ba ngeen doon signature contrat dafa am lu la Tapha Gueye waxoon mooy la Malick Niang booy boo nga xool ma ndax danañu xeex ne la sama bëñ ñii damm xeex ko def te doo ma naan xeex te fay ñu ma dara kon asma buñ ma fayee waaye ñu gis ne xeex boobu noonu tey gisuñu ko yow bi ngay ñëw pré nga xeex est-ce que. moom Tapha Gueye leer na ma dee nañ ko si man dara moom dafa wax ay xeex ak yooyu man salle de boxe laa jógee ñëw fii ñaata at a ngi nii ngeen gëj maa gis ñaata at a ngi nii ma denc sama bopp saa bu ma xëyee maa ngi salle de boxe di ray sama bopp maa ngi salle tey prof yi ma yor leer na ma yoru ko ñoom ay prof ñoo ma yor ñu mën a xeex xam fi ñuy dóor bu jëmoon déclenché pour xeex man rek xam naa du ko nettali moom loolu moom leneen damay gën a li des waaw lu leer laa lay wax. waaye yaakaar naa ne Malick Niang lambu njaareem kenn mënut koo wax tey te tuddut Malick Niang waaye malheureusement comme ni ñu koy waxee nag léeg-léeg da ngay. Malick Niang comme ni ñu koy waxee waaye léeg-léeg da ngay gëj ci lambu njaareem ndax yaa ngi gëj sa diggante ki nga xam ne mooy Bil Filo Bil nga daan ko fii mu ne kon daanoon mag ñu indi ko ñu ne Zin bi fan la ko gars yi jëlee nga tër ko teg ko ne waaye ñu gis boobu ba léegi bëri baatoo lan moo waral combat yi sonné man sama combat mënta gaaw boo gisee Tapha Gueye mii nanguun ko jël nanguun ma jël ma volontaire ñëw jël si ko man xam naa sama combat mënta gaaw te fi ma toll nii day gën a jafe waaw mais du doy tamit saa bu ma bëree bu ma bëreewut maa ngi sama ruq di liggéey li ma war a liggéey parce que xam naa ne lamb laa teg muy bët lamb laa teg moom laa def sama lépp man sama lu ma nekk rek lamb ma ko yàqal liggéey bu ma mën di dugg lamb ma ko yàqal ba heure bii kon bu ma gisee bu ma gisul maa ngi liggéey parce que saa bu ma ñëwee fii su meeku si période kenn du ma xool jéppi ma waaw loolu rek moo si am solo te maa ngi koy liggéey bu baax a baax. ñu gis ne mbooloo mag macha allah mu ngi sa ginnaaw te combat incha allah rabi tabaski dana am ndax Malick Niang pare na tey bu amaatee adversaire lendemain tabaski mu xam nga man tamit moom ma sama bopp man ñi gis nga ñi topp sama ginnaaw staff bi topp sama ginnaaw ñoom ñooy dirigé ñoom luñ pare nag buñ pare woon dee sax man pare naa dee loolu moom amul nii buñ joxañee rek ma dagg man ñoom ñoo yor affaire yi te xam naa ne ñoom buñ pare woon suba ñoom ñu ne ma acca kon Malick duñ la téelu yàgg ndax da ngaa bëre ba pare may ñu tey nga taxaw fii ñu interroger la na la bàyyi nga sant gërëm ñi nga xamante ne xëy na du ñàkk nga war leen mën a gërëm waaw ñi may sant mooy sama waa dëkk dama leen sant bu baax a baax combat bi dama ku ma si wax combat bi mu ne ma sama combat la gën ma koo bëgg muy mag jigéen ndaw ñëpp ku ma si wax combat bi mu ne ma sama combat la maa la gën a bëgg sant sama boy bi Jamala Casamance la jógee ngir làmb ji Lagandong dafa bàyyi lépp itam yëpp ñoom ñii ñëw ñu wax làmb ji Qatar Pala mi ngi nii xam nga Babou Ngom sama gars yi yëpp 6 bàyyiwuma kenn Mame Thier Père Diallo Tapha Tine xam nga Alain Ndiaye mi nga xam ne man maa ko teree nelaw man moom rek lay bëggee xam nga di sant ñëpp di bëggee ñëpp xam nga di sant tamit Dakar ga ma jógee waa def sport kenn du ñoom combat dafa taxaw ñu génn seen xaalis bi weex taal def ko si man billaahi walaahi wa taalaahi combat bi billaahi walaahi wa taalaahi maa ngi ko ma si xaalis ba fi may waxee yoon nii bi may ñëw xaalis dafa des si man billaahi walaahi wa taalaahi damaa def sport dama jàppale bu baax a baax sant fan si club Malick Niang bi njugal kan xam nga sama pap Farba pap ba waa kër jàmm gën ñëpp di leen sant di leen gërëm bàyyiwuma kenn daal su ma limee damay jum mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw. jërëjëf Malick. amal jàmm jaajëf. xam naa danañ toogaat yaatal. incha allah amul benn problème saa bu ngeen paree loolu rek pare na. macha allah. renfort yi mi ngi nii. comme ni ñu koy waxee ku bokk si gerte gi naan si ñëw mi. waaw. drapeau Souleymane Alba. di ko gagné aujourd'hui ce dimanche 23 avril 2023. drapeau Souleymane Alba. waaye champion bu mag bi jël ko muy Malick Niang. day santaan ki nga xam ne mooy Tapha Gueye.
ci champion bu mag waaye drapeau ndaanaan na koy jël photo waaw photo waaw man de yaay sama mbër léegi gëj naa stade Camara 11 ans